الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sénégal 27 ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di wax ne ñu ngi leen di déglu bu baax a baax seetlu bi ma ci am rek mooy dégg naa ci kàddu yoo xam ne kàddu yi jaaduwul te pourtant dañu ko wax ne nañu ay taalibe Cheikh lañu ay taalibe El Hadj Malick lañu waaye ñu ngi jàpp deret El Hadj Malick si di ko wax lu ñaaw ñun de ay taalibe Cheikh lañu waaye suñu lamiñ wii duñ ci génne lu ñaaw mukk ci këru àdduna waaw li daanaka laa taskur bihi awrata mri'in fa kulluka awratun wa linnaasi alsunu yaa ngi jël sa lamiñ di génne nit ki lu ñaaw ci yow mii di ko génne am nga lu ñaaw jafe-jafe bii am Tiwaawoon problème famille la ñun ay njaay kiy jóob ak jaxate lañ sant lu ci suñu yoon ni ci bëri mën nañ cee yàqu ndax deret Maodo du fo am na nag ñu ma dégg ñuy wax ci sëñ Moustapha Sy lu ñaaw ñun ay taalibe Cheikh lañu man ñun dama leen a yërëm ndax kuy sa maam El Hadj Malick kuy sa maam Serigne Babacar Sy kuy sa baay Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum kii wax ci moom lu ñaaw xalaatul ñooñu dama leen a yërëm waaye damaa jox toor bi seeni waajur ndax doom boo ko jàngalul yaroo ko bàyyi ma la am na ci ñu ma ci dégg ñoom si ne ku leen xool xam ne ay mbaama leen tane ndax nit ku ñu yar jàngal ko dana yar lamiñam waaw kay ba tax na lii problème famille la Serigne Moustapha nag dafa am fu mu toll yéen da ngeen di coow rek mais àttewu leen dëgg Serigne Babacar Sy juróom-ñaari atam yu mujj ba mu feebaree benn doom baayam seetiwu ko ci kaw lal bi muy dog ci kanamu Serigne Cheikh Al Maktoum ak Alamine la bi ñu paree bañ ko bëggee tàgge ci jumaay Serigne El Hadj Malick Sy ña nekk ca jumaa ja dañu ne kenn da ko fi tàggee ñu jekk-jekk Tiwaawoon fees del lan moo tax ñu aaya jumaa jooju bi ñu paree bëgg koo rob ci wetu baayam lañ ko bëggoon a suul ña nekk ci jumaa ji dañoo lànk ne kenn da ko fi suule Serigne Cheikh fexe bañ suul ko ci barab bii jumaam ji nekk tey bi ñu paree ña nekk ci jumaa El Hadj Malick ji ñoo ne njabootu Serigne Babacar Sy kenn du jullee ci jumaay Maodo ji Serigne Cheikh jóg pour tabax fii ñu suul Serigne Babacar Serigne Cheikh tabax fi jumaa ba mu koy tabax ña nekk ca jumaay Maodo jo dañu waxoon ne kenn du ko fi tabaxe mu ne leen buñ ma tàggewul yàlla dina tabax jàkk sëñ Babacar Sy bi sëñ Babacar dogee rek la Adama Kane ñëw ni ma xam nga lu ma lay wax waxuma benn toq deret bu mu am waaye bu jë ñaq laa wax loolu rek laa lay wax daal di dem yoonam te wax na dëgg mu ni ma parce que dafa am ñu nu rax te bokkuñ ci tariqa bokkuñ ci famille waaw li leen indi ci dëkk bi xam na ko moom ko wax ci làmmiñam ma ni ko bu yeboo rek sa xel na ci daal yàlla xam na ko moo tax ba tey seen pexey caaxaan yooyu mu jur tàbbi ndax gisuñu kenn yàlla xam na ko gisuñu kenn tabarkàlla góor gi defar nañ ko denc ko kenn yëgul walaay ndeysaan te benn jam-jam amu ci parce que diggu këram jàkkale ku ko fa jullee wàcc waaw diggu këram jàkkale ku ko fa jullee wàcc moom laa wax Serigne Alioune Gueye mu soog a taf gémmiñam ni ma fàtte woon naa ko ni ma kon ma jëli Serigne Moussa comme mooy imam ratib bi boog mu jullee ko ma ni ko bu koy jullee rek àdduna di tukki parce que kon dina sedd sharia waaye du sedd jolof àdduna tukki ma ni ko nañu jëli Mam Mbakke moom mi jur sëñ Babacar jur Alaaji Mansour jur Alaaji Abdu nañ ko jële mu ñëw jullee ko moo gën ndax magama julle woon Maodo ñu dem jëli Mam Mbakke mu ñëw moo jullee sëñ Babacar Sy kenn branché wul ñëpp kontaan yëpp daal tabarkalla mu mel ni jamono yi coow dafa xaw bare ci position coow li bare ci moom mais pour couper court dama leen di wax ni Serigne Babacar Sy mooy sunu waajur le 25 mars 1957 le wuy ji boroomam amul benn rakkam bu fa teew pour jàppale nu ci
amul benn rakkam bu mu bokkal Cheikh Al Hadj Malick bu dul soxna Astu Malick ak soxna Khady Malick te ñoo bokk soxna Rokhaya Ndiaye ñoom rek ñu assisté mais est-ce que dégg ngeen ñu xul ko fenn mais xam nga lu tax jooyuñu ko fenn dafa am loo xam ni ku ca yàlla programmé alam yajidka yatiman fa awaaja ku ci yàlla programmé dootoo nekk orphelin ba faw dund gis nga keroog ba Serigne Babacar Sy génnee àdduna muy ajjuma astaghfirullah muy altine di le 25 talaata àllarba alxames ajjuma le 29 lañ ñu yónnee ndaw wax ni bu benn njabootu Serigne Babacar Sy julleeti ci zawiya Cheikh Al Hadj Malick wax ni bu benn njabootu Serigne Babacar Sy sukkati ci rawdu Maodo pour ziar ko ñu ni nag bëccëgu keroog du paase keroog dinañu rey nit taxawal li nu bëgg mais Serigne Cheikh ni mais yéen du ngeen nit jaamu yàlla jarul reyante fekk ngay am foofa defe wax ni Serigne Babacar Sy fii ñu ko rob titre foncier la moo ko moom au lieu ñuy dem di xëccoo jàkkaat juma nañ ko fi tabaxal jàkkaat juma comme nee nañu bu nu ñëwati ziyaara raw bu Maodo bu ñu ziyaara sëñ Babacar dañu koy yóbbante sunu ziyaar mu joxal nu ko Cheikh Al Hadj Malick loo teg ci loxoom pour Maodo jox gis nga keroog bi nu ne dañuy defaral Serigne Babacar Sy juma fexe nañu ba am 53 chefs religieux du Sénégal yoo xam ni kenn ku nekk sa signature bind nga ko ci këyit wax ni Serigne Babacar Sy warul am juma engagé ca ñuy sëtu Cheikh engagé ca ñuy sëtu Cheikh Al Hadj Omarul Fouti mais gis nga lii mooy li nga xam ni moo am ke bindoon leetar ba tax sëriñ sa bind yàlla daf ko nattu ba muy bind leetar ba ci loxo boppam la ko binde archive yaa ngi ñu denc mu wax ni Serigne Babacar Sy tabaxal ko juma moo tabaxal ko yéeféer ñoo yem et pourtant ci mujj dundam lu mu doon naxe nit ñi pour wan leen ni sëpp na Serigne Babacar tudd dëgg maa leen ko wax bu doon dëgg ñu xam parce que fexe na ba tas këram mais tasul këram góor gi la ko intéressé woon dafa am fu mu ko kotti kotti yolli ba dugal ko fa ba loola bët du ca tege ilal abad loolu moo ñu jox courage ñan ñoonu ci opposé wo d'abord rakkam yi wax ni warul am juma ñu teg de côté ñan ñoonu ci opposé wo la force coloniale ñu teg leen de côté ñan ñoonu ci opposé wo certains chefs religieux du ñëpp am na ci ñu ko soutenir bëtu ngoom ko ci chef religieux yi xam li xew mais xam nga lu mu wax ci Tiwaawan dafa wax ni billahi alladi la ilaha illa huwa bu ñu leen tàggewul yàlla jumaay Serigne Babacar dana taxaw ci ñi bañoon mu tabaxo ñi ko doon xeex ci côté boobu lañ nekk duñu tudd tur nag ndax respect tey ngeen bëgg wax lan Serigne Cheikh ñen ñoo ko sonaloon ba mu dem ba bëgg jaama ba génn Tiwaawoon loolu lépp mi ngi fi ñen ñoo ko doon def Serigne Cheikh ba mu faatoo Serigne Moustapha moo ci gën a yey moo tax xabru Serigne Cheikh bu ma déggee ñoom dañ koo tëj wala am ñuy xëccoo xabru Serigne Cheikh loolu ñàkk ngor ñooñu duñu sax rus Serigne Moustapha kuy xëccoo moom xabru Serigne Cheikh doo rus te doo gor ñi di xëccoo xabru Serigne Cheikh ñoo taxoon Serigne Cheikh gedd Tiwaawoon ñoo doon xeex Serigne Cheikh ñoo ko doon fexeel bag moo tax ma ne ko Serigne Moustapha bago ji laxasoo yaa taxaw samp sa baay mu taxaw tegal ko siis mu téye waare ba noonu yi xëy daan
Moustarchidine ànd ak Serigne Moustapha jëli Serigne Cheikh Dakar indiwaat ko Tiwaawoon yàlla may leen mbooloo moo xam ne xajuñ ci juma xajuñ ci jàkk xajuñ ci bayal course bari lañ xaj Serigne Cheikh ndam lu mu am gannaaw yàlla Serigne Moustapha moo ko may kon waroon ngeen sax ruus barabu Serigne Cheikh ñu leen fay gis yéen ñi ko doon xeex démb Serigne Moustapha moo leen ci gën a yey Serigne Pape Malick ba mu faatoo Serigne Moustapha si délégation bu mag la yónnee ba mu demee ñëw leen yéen waa Moustarchidine du ngeen fi dugg waaw lu mbokk Serigne Moustapha du ngeen dugg ñu ne leen ndax la ñu ne leen ndigal lañ jot Pape Malick si naka lay faatoo Serigne Moustapha si yónnee ay ndaw ñu ne ñoon duñ dugg naka la ñuy waxtaane gàmmu Tiwaawoon waxtaane ko ci wetu kër Serigne Moustapha ba pare woo njabootu si gépp boolewuñ ci Serigne Moustapha ngeen ne mbir mi potum biir néeg la ki ngeen génnee néeg bi kay fi muy waxee firu ci mbedd mi lii lépp xam nañu ko ci Serigne Moustapha wa maa yantiqu anil hawaa lu mu wax dëgg la du ma détaillé mais lu mu wax lu mu la nettali dëgg la Serigne Moustapha doomu kilifa la ci Serigne Cheikh moo nekk ci moom moo leen ëpp fit moo leen ëpp xam-xam ëpp leen i taalibe ëpp leen baatin ëpp leen zahir lépp moo leen ko ëpp Serigne Moustapha du seen morom ban nit ko sant si moo mën a diiranteeg mbagg ci taalibe Serigne Moustapha si ay taalibe mu jàngal na leen ay taalibe mu yar na leen Maodo Alaaji Malick si Serigne Babacar si bu ñu dekki waatoon bu ñuy félicité Serigne Moustapha dañuy félicité ndax moo jàngal njabootam moo yar njabootam taalibe Tijaan boo gis lamiñ wa ñaaw génnee ko ci daayira mu sas di moom sas daati waaw ku mel noonu nag lépp ñu xañ ko baayam daan def baayam lu nekk tey nag ñu continuer tëj jàkkay maamam bëgg tëj xabru baayam bañ boolewuñu ko ci dara Tiwaawoon kenn mënu cee def dara génn ci Serigne Moustapha Sy mënu nekk da cee saf kenn mënu koo boole Maodo moom lay sagoo Serigne Moustapha Sy bañ ko dalee fexeel yàgg na bu dul woon ak barke maamam Maodo barke maam Serigne Babacar Sy ak li ko fi baayam bàyyee kon sacrifié nañ ko bu yàgg mais baayam da koo gërëm avant muy dem comme li El Hadj Malick Sy gërëmul Serigne Babacar Sy du seen morom du seen maas du seen mappando ñi di wax ñëpp nag di wax ci moom lu ñaaw xataa doomu sëriñ yi ci nekk bu Serigne Moustapha joxe woon ndigal ñu tontu leen Serigne Moustapha ëpp na ci ñoom ay taalibeem ñoo leen ëpp xam-xam fuuf yéen ñi di xas Serigne Moustapha am ñu amul xam-xam Serigne Moustapha li muy joxe ci ay leçon ci xam-xam yéen seeni sëriñ histoire rek lañ fi nekke saa maam lii saa maam laa mosu leen seen sëriñ yi mosu ñuy waxtaan ci xam-xam tund Tiwaawan ku fa mel ne Serigne Moustapha ci xam-xam amul ku ko fi gën a bari taalibe amul ku ko fi gën a yar ay taalibe mu jàngal leen ko amul. kii moo ma jàngal moom la kii moo ma tette moom la kii moo ma gindi moom la jaarama Cheikh Moustapha Sy Malick. kon il faut ñu xam ne Serigne Moustapha Sy dafa jóg pour liggéeyal maamam liggéeyal baayam te ci kattanu yàlla ci barke yonent bi dana am ndam lu waaye neex mën nga koo wax lu waaye neex mën nga koo fexeel waaye dina am ndam heure bi waroon naa fekk ñu ne 1902 ba léegi ñu ngi gàmmu ren de gàmmu amul moo sagal maamam Moustapha Sy Serigne Moustapha Sy yaa sagal Maodo billaahi yaa sagal Maodo ci tappalay jamono ay coronavirus ñu tëj ay jàkka ndax lan lu Serigne Cheikh waxoon ñu Serigne Cheikh moo ñu yar waaw la mu waxoon bu sedd bi ñëwee day dox mission bu tàngoor bi ñëwee day dox mission kon nag bu taw bi ñëwee day dox mission kon corona bi mission lay dox da ngay ñàkk fulle yow mu teel a dox sa mission Serigne Moustapha Sy mooy sagu Tiwaawoon de Serigne Moustapha Sy mooy sagu Serigne Babacar Sy ñëpp xam nañu ko naafiq rekk fi am te lu leer te leer mooy li ngeen di wër di ko laam-laamee te mooy baatin bi te mooy sirru tarixa bi Cheikh ku ngeen yaakaar na moo ko yore ba ko Cheikh roccee yàgg na Serigne Moustapha Sy moo ko yore amul sax werante waaye kon yar leen seen bopp yéen taalibe yenn yi ngeen di waxe xam-xam te bàyyi wax ji bon ji ngeen di wax ci sëtu Maodo bi sans de course ku fa dem tey waaru da ngeen yaakaar na Tiwaawoon du gàmm ku ne Tiwaawoon gàmmul waxoo dëgg nee na kay benn parti gàmmuwul Tiwaawoon nga ñëwoon sax gàmmu leen seen kër dañoo xëy suba ci guddi gi ñëpp wuti sans de course yàllaa ko may ci barka baayam Serigne Cheikh moom lay sagoo mooy sagu Serigne Cheikh nañ ko wax ca dee mooy sagu Serigne Babacar Sy moo tax njaboot Serigne Babacar Sy war nañoo ubbiwaat seen xel waaw kay mais daal li ma leen di xamal mooy nekkuma mën ci ay polémique
sëñ Moustapha Sy lii wala laa en tout cas lu mu wax rek dëgg la sëñ Moustapha lu mu wax fi mu ko teg xam na ko bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah